loolu yaakaar lu war a yomb la yéen ñi nga xamante ne nag suñu magum taalibe ngeen na suñu Moustapha wax ne Abdoulaye Wade magum taalibe la titre force Touba bi moo ko yokk moo joxe suuf Massalikul Jinaan mais loolu donc doy na suñu jàppale kon nag ngeen jàppale président Abdoulaye Wade seen mbokku taalibe nga xam ne ñeneen ñëpp da leen joxum xaalis rek tax ñuy wax ñun nag dañoo am ngor ak conviction ak bëgg-bëgg askan bi moo tax ñu ñëw loolu moo tax ñu ñëwee ba si yow taxaw saafonte yow nga ñaanal ñu doog a dugg taay loolu mooy wax jërëjëf alhamdulilah Mbacke xeeboo benn dëkk foo dem da ngaa wàcc sa tànk ànd ak sa gàngoor yónnee woo ndaw da ngaa dugg ci oto yi ànd ak sa gàngoor xeeboo kenn Touba fu waay sori sori fekk ko fa mu dëkk fekk ko ci néegam ne ko naa la jox courant naa la jox ndox naa la tabaxal hôpital yàlla sa jàmm yàgg fekk amiin moo nekk suñu kanam di waajal ñëpp xam ko muy doomu Serigne Ba yàlla def mu dëggoo ñoom dëggoo ñi nga xam ne ñooy ñu kii yëpp ndax bi nga xam ne toll nañ ci wàllu drainage buy mi liggéey fii ma nekk nii kon bi ñëpp ku nekk dana man sama kàddaa yow laa koy te yaakaar naa ne lu soriwul dara responsable APR mi ngi fi yor ay ndomba tànk yu bëree bëri ci gouvernement bi te mënu fi am ñaari nit kon buñ àndee sëriñ bi am luñ gëm moo tax ñu ànd sëriñ bi mooy jël yëkkati Sénégal yóbbu ko ca kanam te Sénégal bu ñu ko yëkkati ci kanam jëmale ko ca kanam kenn ku nekk fa nga dëkk da ciy am wàll ma gëm ne kuy mbind seetlu naa lu bëree ndax bu ma dégg wal fajal toujours damay woote ba ci suñ tëli yi amul benn tëli booy jaar ba ñu kuy mbind mu baax te ki fi nekk damaa jëlee Macky Sall mais Abdoulaye Ka mi fi nekk ci nguuru wala boog ci jataayu Serigne Sidi Moutar rek toogoo te Serigne Sidi Moutar mi ngi tëdd fii ci guy bi te tey guy bi amul benn yoon boo mën a jaar ba tey ba dugg kon fii ñu nekk nii sama ginnaaw lépp ndox lay doon te ñu ma wër yëpp daaw bi ko sëriñ bi déggee te rajo bi la ma woo ñu ñëw mu jox ma machine jox ma carburant kër sëñ Amel Mbacke dégg na sëñ bi jox na machine bi woote waat woo sëñ bi dama naa la doon essence nga def di foofu bii dinaa ko ñetti yoon daaw kon sëñ bi li ñu gën a soxla mooy màggal gaa ngi ñëw te fii toujours day am ndox machine yooyu loolu ci mën a doon ak ay raakool ñu parce que boo ñu doxoon millions yi ñu def suñu boos bu soirée jeex mais dañuy jàppale ko koñ bi parce que ñu ko moo tax ñuy xeex ndax yàlla dimbali doonte xëy na dañuy góorgóorlu mais ñu dimbali di suñu sa bopp suñu sa jaww mais li ñu mooy ku jàppale guy mi ndax màggale yi ñëw te xam ne ne mbedd mi boo xasee ba daw kenn dootu mën a jàll kon nañ ñu dimbali doon nañu moti pompe yi ak raabal yi pour ñu mën fee nekk parce que ay volontaire yi daa mu ndaw moo koy jàppale xaddi yi xale yu góor yëpp di ko jàppale ñu fi nekk bu dee bëgg di vidé daaw vidéo yu bëri envoyé naa la kon bii ci ginnaaw yëpp kër yooyu dañoo indi ndoxal te daanaka yëpp ñu ñoo leen vidé kon nañu gën a jàppale waat ngir ndox mi xam nañ ne ñu ngi ñëw te màggal gaa ngi ñëw te bëgg nañ fu ñu toll wala ku fi jaar mën a jaar kon daal suñu li ñu bëgg daal mooy guy bi ni jëm ca kanam te yaakaar nañ ne ci bëgg jàppale rawatina ci ngeen féete ci état wala boog ci assemblée nationale moo tax ñu bëgg la kaa delloowaat nga xam ne ne lépp loo xam ne yaa koy taxawee Touba taxawaay bi ngay defal assemblée nationale Touba gën a bëlewu ko ci kon la ñu ne danañ fexe ba dëkk guy bi di dëkk buñ ci gën a bële loolu daal mooy suñu cër mooy suñu yéene sant nañ la gërëm nañ la militant yaa ngi ñëpp a ngi si ginnaaw moom ñu jox seen initiative di am mbégte ak kontaan bu baax ci organisation bi bi nga def bu sëñ si Abdou waxee mooy sama kàddu amatul sama ndax kàddoom sama kàddu day dugg ci biir kàddoom waaye boo ñëwee ba guy mi liggéey xool situation bi guy mi dund di nga xam ne guy mi moo tëwul nii ndax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nekkoon 6e xalifa général des mourides ku nekk xam ne li liggéey Serigne Touba
Macky Sall war na nit moom loolu deuxième position ndax war mooy métier mais jàppoon na dina war bële bam de Cheikh Sidi Mokhtar ndax ku ci nekk xam na ne ak ayam kenn nekk président de la république ku ci nekk xam na ne Cheikh Sidi Mokhtar suyee ci pour mu nekk président de la république mais nag war moom la baax ba dem gis nañ doomam génn ne bi Macky Sall bi fi bàyyam jógee ba léegi amul déggante Macky Sall donc nga xam ne war na Cheikh Sidi Mokhtar mais li nga waxaat ni gën a daw yaram mooy commune Hann Touba ku ci nekk xam ne lobby yi fa nekk ay politiciens ñoo fa nekk di politique APR ak Macky Sall dëkk bi ñëw leen day mën a wàcc yàlla ba Cheikh Sidi Mokhtar jógee ba léegi naaj nga xam ne mbedd bi nii nan la ñuy dund loolu yéen a jël seen responsabilité bopp Serigne Sidi Mbacke bii nekkoon seen doom di liggéey bu rafet ci commune Hann def ay nëbi ba jël fan bi yor jox ko keneen te lépp ay nëbi jël leen seen responsabilité war ne Macky Sall dara li fi nekk ñu jëlee ko fi li nekk ci Touba moo nekk ci état Macky Sall kon na ngeen jël seen responsabilité bu leen kenn manipulé wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ma ñëw ni jaay man dugg leen bare leen tu bare arrêté leen mu ñëw ñoo ci nekk ay taalibe ku ci mel ni sëñ Cheikh Thioro soxna Assou Mbacké barabu sëñ Abdou Fatah sëñ Mbacké soxna Lo fii lañ tëdd ku daan dimbalee jaam ñëpp daan daw ci ñoom ku ñëw ci moom mu teral ak ay rob kon bu ñëwee ci barabam sax si ñaan xam nañ ne ñun la 31 juillet incha allah ndam dañ koy gañe ñaanal sëriñ Cheikh Thioro Mbacké soxna Assou Mbacké ak Cheikh Abdou Bara Dolly nga xëy ne mooy tête de liste Touba am nañ yaakaar ci ñoom maa ngi woo bépp jigéen ne leen nañu voté liste wàllu ak wàllu ndam rek ci xaaru ci dara ne loolu dong la bëgg moom loolu ko neex tey Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bi nga xam ne ci barab bi nga xam ne nag moo di Serigne Mbacké surtout ba ñu ñëw fi nga xam ne moo di ci taxaw sa Mbacké sa Cheikh Mbacké Bara Dolly moo nekk di ñëw gis ngeen ko moom ñu nekk noonu di ñëw moom ngeen gis noonu taxaw